bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di leen ndokkeel di leen ziar fas yéene ànd ak yéen nag ci bisu Serigne Touba bu mag bii nga xamee ni mooy xarajtu yowma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fii chehri safar nu ànd koog nag jëwriñ ju tedd ji jëwriñu Serigne Touba ji Serigne Khadim Lo Gaydel moom Serigne Moustapha Lo moom Serigne Maslo sa fii fi Touba ci Daaru Xuddus ci foraasu Baylaat kon nag gis ngeen ko noonu la Serigne bi accès ci dëkk bi ci Touba mbooloo mi yëpp dal di bëgg ànd ak kontaan te teeru ko ànd ak moom ba mu dugg ci biir kër gi kon nag Serigne bi mu accès rek ñu daal di jublu nag ci li nga xamee ni mooy ziyaara yi ziyaara yaa ngi noonu nag ñi ko njëkk a ubbi mooy ñi nga xamante ni mooy kuréelu zikrullah gi nga xamante ni Serigne bi moo ko samp ci kër gi ñu nga xamante ni ñooy ay ndaw yoo xam borom kër yu ñuul képp lañu nga xamante ni tudd yàlla rek la ñuy def guddi ak bëccëg te yàlla wax na ci alquran day wala zikrullahi akbar tudd yàlla day amul dara lu ko gën a rëy noonu nag sëriñ bi boo ko joxee rek ca saase lay ubbi xool ca la nga xamante ni ca la gis nga ko bég na kontaan na jox nañ ko lu mu bëgg jox nañ ko lu ko neex waaw jox nañ ko lu mu bëgg jox nañ ko lu ko neex mu ciy wane ay seere noonu ak mbégteem muy alquranul karim ak fulkul masxuun foofu nag la leen sëriñ bi ñaanale nag daal di jóg nag dugg ci biir kër gi ñooñu ngeen gis nag mooy kuréel gi nga xamee ni mooy université des xasaayid université des xasaayid nag buñ ko waxee fenn rek lañ ko déggee muy kër sëriñ Khadim Lo Gaydel sëriñ Moustapha Lo mu sëriñ Modou Lo Isla diwaan bu mag boobu ngeen dégg muy diwaanu rahmatan lil alamin ci la université des xasaayid sëriñ bi jël ko nag xam ni xaside yi moo yeyoo université nga xamante ni xaside yi lépp a ngi ci nga xamante ni sëriñ Touba wax na ni hëjat xasaayid yi xulubal anbiya wal malaikatu inda rabbiya ñii nag la ko sëriñ bi farale ñuy ay góor ak jigéen ñoo xamante ni ñoom ñëpp gis nga leen noonu sell gi war ci ñoom ak yiw gi war ci ñoom lépp nu ànd ko sëriñ bi di leen koy digal saa su ne muy jub sell ak sellal te it li nga xamante ni mooy waxtuy juróom yi ñu fonk ko waxtuy juróom yi ñu koy sellal di ko def même sëriñ bi day faral di wax même buñ ko dee tricher sax nañ ko ànd di ko def kon sëriñ baa ngi noonu jàkkaarloog université des xasaayid bu kër sëriñ Khadim Lo Gaydel ci seen njiital jëwriñ mi nga xamante ni mooy sëriñ Birane Ngom ànd ko ki nga xamee ni moo jiite li nga xamante ni mooy jàng yi mooy xasida yi muy sëriñ Mëgay Guèye gis nga ko noonu ñu ngi yëkkati xasida yi sëriñ bi bég na soxna yi ñooy jàng noonu ngeen dégg kaddu yooyu di kaddu yi soxna yi ñu yëkkati xasayid yi nga xamante ni mooy innam na abdullahi faaxa kulla man nga xamante ni sëriñ Touba bisam bii nga xamante ni kim ci liggéey li ji woon mooy rasulullahi waaw ñu ngi noonu nag ñi ñu jàkkaar lool kenn du leen ko wax mooy ñan mooy kuréelu ahlu badar bu ñu nee badar nag mooy xare bi nga xamante ni moo jëkk ci l'islam jàmbaar yi ko jaayante woon moom la sëriñ bi duppee góor yàlla yi nga xamante ni kuréel li ñuy yëkkati mooy kaddug laa ilaha illallah te yàlla wax na ni wala zikrullahi akbar yàlla nee na lu mu mën a doon ci man kuréel tudduma rëy na lool fa man moo tax ki nga xamee ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall féete woon baat boobu Serigne Khadim Lo Gaydel Serigne Touba sampal ko ay Baye Fall fii ci nga xamante ni mooy Touba Bagdad mu tudde leen kuréelu ahlu badar ñoom ñoo ñëw noonu di sikar di ziyaar Serigne bi di yëkkati kaddu gi nga xamante ni kaddu gu mu bëgg la kaddu gu muy sikar la kaddu gu ko neex la muy baatu laa ilaha illallah di baat bi nga xamante ni Serigne Touba wax na ni fala tuadu bi kulli man raaytumuhu faawuhu yuxriju laa ilaha illallah Serigne bi nag bëgg ñëpp
sopp ñëpp ànd ak ñëpp ñii nga xamante ni ñooy kuréelu ahlu badar ànd koog ñoom gis nga foofu la ñu ziyaare ba pare sëriñ bi di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu tàllal seeni loxo sëriñ bi ñaanal leen bég leen ñaanal leen ànd ak mbégte ndeysaan foofu nag buñ fa jógee ci lañ ñëw nag ci kuréel gi nga xamante ni mooy kuréelu ànd liggéeyal borom ndaam muy kuréel gi nga xamante ni ay soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi ñoo ko yore liggéeyal sëriñ bi rek ci wàllu màggal ak ci wàllu gàmm di addiyal sëriñ bi guddi ak bëccëg muy ay soxna yoo xamante ni yu jàmbaar lañu soxna yu xamante ni soxna yu am passeef lañu ànd koog seen jëwriñ nga xamante ni kenn la ci kër gi muy soxna Ayda Gaydel Lo mi nga xamante ni mooy seen jëwriñ gis nga leen noonu ñoo ngi noonu di ziar sëriñ bi di joxe seen addiya di jooxal seen i kaddu gis nga leen noonu sëriñ bi ñaanal na leen waa ànd liggéeyal borom ndaam ñu daal di demaat ci ziar bi ñooñu nag mooy waa tawféex nag buñ ko waxee mooy ñi nga xamante ni ñoom màggal gi liñ ci yore sëriñ bi ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñooy joxe katu ndékki yi fépp foo xamante ni taalibe nekk na fa wala ku màggal si rek boo ñëwee kër sëñ Xaadim Lo Gaydel ñii boo jàkkaarloog ñoom ñoo lay jox ndékki bis baa ngi noonu nag muy fukki fan yeeg juróom-ñett ñu fas yéene koo ubbee nag li nga xamee ni mooy alquran mi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa wax ni kitaabu ko diini wa huwa xilli wa muunisi ku fiitu bihil aadaa wa damba wa shirka mi ngi noonu muy Sëriñ Xaadim Lo Gaydel ku sopp alquran ku bëgg alquran kuy def ci alquran kuy financé ci alquran santaane nag ay kaamil yu bari ngir bisu màggal gi ci réew mi ba nga xamante ni dayo kaamil yi ñu jàng toll na ci juróomi téeméeri kaamil ak juróom-ñeenti kaamil daara yëpp jàng ko rawatina daaray Bagdad gis nga leen xale yaa ngi noonu di joxe ci jukki alquran yi di jàng alquran nii leen ko yendoo kër sëñ Xaadim Lo Gaydel ubbee ko nag alquran ndax sëriñ bi wax na ni màggal gi kat jàng alquran ak xasida ak bernde mooy màggal gi noonu nag noonu rek la ko waa kër sëñ Xaadim Lo Gaydel jàppoo nag gis nga ko alquran jàng noonu ñu dugg nag ci xasida yi waa université bi ñoom it kenn demul ñu des nii leen ko jàppoo ci suba gi ubbee ko ñoom it ci ndigalu sëriñ bi ay xasida yendoo ko ak sëriñ bi di ko joor di wax xasida yi nga xamante ni sëriñ Tuubaa wax na ni hajat qasaidi qulubal anbiya wal malaikatu inda rabbiya ni sama xasaayid yi mu ngay bëmb ca xoli ya nga xamante ni ñooy yonent ya ak malaayka ya ca kanam sama borom nga xamante ni sëriñ Tuubaa miracle am bi gën a rëy ci moom mi ngi nii mooy xasida yi nga xamante ni moom la ñii di waa université des xasaayid di jàng ànd koog nag ñi nga xamee ni mooy seen jëwriñ mooy sëriñ Magay Gueye kon ñu déglu waa université des xasaayid amani ala ma'il ma'al afsa wa safar salatu allazi fi kulli sarin wa fi safar amani ala ma'il ma'al afsa wa safar بكوني عبد ربي خديمه عجيب بي لجاد مؤمن عن النفر رديت عن المولى عن غير غربه عليه سلام من صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من به مفسي مع الأمن والبصر فراري بالمدار من قبل قرد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رفعت سكورا بعد حمد مخلد لباق مع در الذي غازه الخدر صلاة الذي أروى وعبدا له به على من به لقاد صفا بلا قدر غزاقة غير الخلق
وكوني بها عبدا خديما له سخر kon nag mbokk yi ñoo ngi jublu ci ziar yi nag ku ne xam na ni kër Serigne Touba ziar rek la ñu baaxoo ak ziar seen kilifa gis nga ko noonu Serigne baa ngi noonu section yi ak daayira yi mboolem ci réew mi ak ci bitim réew fépp foo xamante ni taalibe ma nga fa rek bis bii Serigne bi dana génn ci biti jàkkaarloog ñëpp saafoonteeg mbokku taalibe yi ku ne jox ko loxo ñu ziar ko ànd koog ñoom ndax ku ne xam na ni Serigne Touba wax na ni nafaani nafiu nafan jazaba li yaqal ba kullu faizin fan jazaba képp way xol way texe yëpp Serigne Touba xëcc na leen yàlla jox na ko Serigne Touba gis nga ko noonu ñu ngi noonu di ziar nii rek la ko Serigne bi jàppoo génn ci biti daara yi jàppoo ko kenn par kenn ku ci nekk ñëw ziar ànd ak sa jëwriñ jooxol say kaddu ànd ak Serigne bi suñu paree Serigne bi ñaanal leen ñu daal di bég ànd kontante nag daal di jóg ñeneen daal di agsi gis nga ko noonu loolu nag moom mooy ziar bi ñëpp képp kuy taalibe rek gis nga Serigne bi noonu la ko jàppoo ci bëccëg bi gis nga ko noonu kooku mooy waa Sampaate Baye Cheikh Mbaye ngi noonu di mag ci kër gi gis nga ko noonu ànd ak njabootam ak i taalibeem ñëpp ànd di ziar gis nga ko noonu Serigne bi ñaanal na leen ñoom it ñu jóg ñeneen daal di agsi Serigne bi noonu rek la koy jàppoo mbokk taalibe yi ñëpp fépp réew mi ak bitim réew Casamance ak Saint-Louis ak fépp ci réew mi rek Serigne bi ànd na ko ak mbokku taalibe yi ñëpp màggal si mu génn ci biti saafoonteeg mbokku taalibe yi gis leen bu ko defee nag njàngum xaside yi ak njàngum alxuraan ji ma ngay dox ci wàllu gële Serigne bi génn ñëpp di ko ziar gis nga ko noonu kooku mooy Cheikh Elimane Kane di kenn ci cheikh yi Serigne bi mi ngi noonu di ziar ànd ak mbooloom bi ñu ziaree ba noppi gis nga leen bég nañu rongoñ yaa ngi tuuru ndax xol bu feesee rek la koy seere mooy bët yi bég nañu kontaan nañu ndax jàkkaarloo nañu ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Lo Gaydel ñu agsi nag ci ki nga xamee ni mooy borom bool yi di Serigne Khadim Diagne di jaamu borom ndaam nga xamante ni moom baaxoo na ci waxtu wi Serigne bi nag daal di génn recevoir yi nga xamante ni mooy xéwal yi ku ne xam na ni xéwal yi muy togg at mu jot di ko indi di ko jox Serigne bi di ko ànd ak ñi nga xamante ni mooy mbooloo mi ko Serigne bi booleel mu ànd koog ñoom gis nga noonu nag la ñu ñëwee ci teewaayu Serigne bi jàkkaarloog ñoom ñaanal leen am ci mbégte ñoom it ñu ànd ak mbégte muy waa kër jaamu borom daam gis nga boole yaa ngi noonu di ay xéewal yoo xamante ni xéewal yu ne lu ne lañ ciy def ci ay xéewal di ay bernde di ay naanu ji lépp gis nga ko noonu mbooloo maa ngi noonu gis nga boole yaa ngi noonu ñu yenu ñoom ñëpp nu àndandoo ko ànd ko nag seen jëwriñ seen Khadim Diagne gis nga ko kër gaa ngi noonu lii lépp nag li ñuy wax ni bis bi bernde leen ci wax ak sant muy nag bernde nag mooy da ngay def ay xéewal fépp foo xamante ni taalibe nekk na fa xéewal yi dina la fa fekk gis nga noonu ñu wone waañ wi gis nga ko noonu ñu nekk ci liggéey bi ànd nag di liggéey gis nga ko noonu xéewal yaa ngi noonu xéewal yëpp nag jëm rek ci bis bi nga xamante ni mooy bisu Serigne Touba bi nga xamante ni wax na ni na ngeen ma ci santale yàlla li ko commencé ci keef yi ci ganaar ba ci gileem kër Serigne Khadim Lo Gaydel li ko dalee ci ginaar ba ci gileem lépp def nañ ko ngir terale ko gani Serigne Touba yi nga xamante ni fépp fu mbooloo jógee fépp fu taalibe jógee fépp fu nit mën a jógee boo accès fii rek da nga xam ni fii bernde yi doy na sëkk mat na sëkk xéwal yi yaatu na ci ndigalu Serigne bi gis nga ko noonu nii rek la ko taalibe yi jàppoo ci bëccëg bi ñu ngi dugg nag ci li nga xamee ni moom la ñëpp doon xaar muy cérémonie officielle bi